ashaabi mu ne boo sukkandikoo ci wax ji di nga xam ne tarbiya nit mu ne loolu kenn terewu ko ci tarixa bi waaw kenn terewu ko mu ne comme ni nga xamee ni noonu la ko ñu bëri jàppee te ñu bëri loolu lañ jàpp waaw jàpp ni tarixa bi amul tarbiya léegi amul kenn kuy tarbiya waate tarixa bi daal da ngay jàpp ci lazim ak wazifa te yooyu la ñëpp di wax léegi te loolu wax jooju wérul tarixa bi am na tarbiya ku mu neex mën nga jàpp ci sa wérdu nag jàpp ci sa lazim ak sa wazifa kese te taalibe tijaan ngay doon waaye nag ñiy tarbiya tam bu leen critiquer waaw tarbiya boo xam ne nag tarbiya bu tarbiya lañ wax tarbiya bu normal boo xam ne nit ki dafay jàpp ci sëriñ boo xam ne dafa am fatxu mën koo dimbali sëriñ bi jël ruuxam dimbali ko ba mu àgg fi mu bëgg a àgg te loolu du nekk ay affaire yu gaaw wala loo xam ne dafay nekk ay 2 mois ak ay 3 mois ñu naan egg na ci yàlla loolu moom amul yooyu ay caaxaan la mais dëgg gi moom mooy loo xam ne day durer nit ki góorgóorlu sëriñ bi jàppale ko mu def tarbiya bu correct boo xam ne day ànd ak nit ki lucide nekk ku normal di wax ay waxi nit di wax ci sharia bi di génne xam-xam bi muy leer te teewul boo ko xoolee baatina ma nga fees dell ak ay maarifa ak xam yàlla te loolu sax incha allah danañ ko gis mbooleem nitu yàlla yi dañu wax ne loolu dalil la buy wane nii waa ji am na tamakkun ci irfan mooy koo xam ne dem na ba am maarifa bu baax te teewul daf ko noppee toog du feeñ ci moom du feeñ ci waxam mu ne loolu dafa wane rek dëgër gi mu dëgër ci xam gi mu xam boroomam waaw moo tax mu ne wa innama al mamnuhu at-tazahuru bi da'waha ala rasmi al mutashayiqina fi hadhihi al azminati wa qablaha xasba ma ashaara ila dammi tazahuri bi dalika wa fatxi baabi tasliki bihi alcheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani mu ne li ñu tere mooy ngay feeñ di woote woo naan yow da nga nekk ab sëriñ boo xam ne da nga mën a tarbiya mu ne comme ni mu amee ci jamono ji nga xam ne nit ñi dañuy feeñ léegi di commencé di woote naan kaay ma tarbiya la ak di wax ay yoo xamante ni ay expression yoo xamante ni dañ koo liir ci téere yi ba pare bëgg a gëmloo nit ñi ne ñoom dañ koo dund ci pay bi mu ne su boobaa loolu du sotti mu ne moo tax loolu la ñu tere mu ne comme ni nga xamee ni noonu la imam Ash-Sha'rani ci bañ tazahur boobu nit ñi feeñ di woote woo di nax nit ñi mu ne moo taxoon mu tëj baabu soobu buntu soobu di tarbiya mu ne def ko tëj ngir illa boobu moo tax mu ne waxaala inna tarka al aarifina fatha haza al baabi fi haza zamani huwa as-sawaabu moom mu ne li tax nag aarifina yi tëj buntu boobu buntu di ñëw naan da ngay tarbiya waateeg di jéem a nit ñi ñoom tam di sonn ci ay affaire xaaral ma dem ci diw mu tarbiya ma mu ne loolu li taxoon aarifina yi tëjoon ko te falaa yaftahu al aana illa man ama allahu basiratahu min haulai al muddaina lil maratib al munadiina alayha mu ne illa bii te mooy nit ñi di feeñ di woote woo naan man sëriñ laa kaay ma tarbiya leen mu ne loolu moo taxoon nit yàlla yi tëj ko buntu boobu te mu ne tëj googu tëj bu baax la mu ne dak moom nag mu wax ne jamono ji daal képp ku ubbi buntu boobu xamal ne yaa ngi bokk ci wootekat yi di woote ay martaba di xëccoo ay maratib mu ne kon gis nga lii moom al arabi ibnu saih lii mu wax ñëpp ci war a bàyyi xel mooy tarixa bi am na tarbiya waaw nit ñi dañuy tarbiya nit ñi ñu àgg ci seen borom waaye du ni ko gars yi jàppee nga xam ne tarbiya la da ngay dem ñu ne maa ngi tarbiya boo xam ne da ngay nekk ci ay zikr boo ca nekkee nekk ca ba mu neex la nga jékki-jékki wàcc ko après nga delluwaat mel na nga meloon ñu ne yow yaa ngi doon tarbiya wu àgg nga léegi yooyu ay caaxaan la yoo xam ne moom matatu sax bàyyi xel ndax ku àgg ci borom bi dootoo dellu si waaw mënutoo dellu te loolu incha allah dinañ ko gis Sahl ibn Abdullahi at-Tustari gis nga sëriñ bi zikr yam ko joxoon mu ngi ci risalatul Xushayriya mu koy zikr ba mujj gi nee na ma sujjóot rek yëg ni sama ruux gi sujjóot na waaw nee na ma siggi ruux gi siggiwul ba tey mi ngi sujjóot nee na ma dellu ci sëriñ bi ne ko sëriñ moo ruux bu sujjóotee kañ lay siggi sëriñ bi ne ko ndax sujjóot na mu ne ko waaw mu ne ko dootul siggi ba bés penc waaw moo tax ku xas ba àgg ci yàlla mënatoo def yenn yi waaw jékki-jékki ne yow tarbiya nga àgg nga ci borom bi léegi yow aarifu billaahi nga boo xamante ni yow lu la neex ngay wax te yow bu ñu la nattee doo julli jàkka ja moom fonkoo ko jotaayu wasifa yi doo ko teewe xadratul jumaa da ngay tardé léegi yow nga ni yow wëliyu nga boo xamante ni da ngay tarbiya waate fekk na yow ci boppam sa tarbiya àggagul waaw parce que ku sa tarbiya àgg da ngay respecté charte tarixa bi respecté condition tarixa bi
ashuruutu li tariqati laa li cheikh waaw moo tax mu ne wama bi zawiyatihi yusalla qat an yakunu lil qabuli ahla wama loo xam ne yusalla def na ko julli bi zawiyatihi ci zawiya sayyidina cheikh radiallahu taala anhu loolu yakun dafay nekk lil ahlan di lu yelloo lil qabuli ci ñu nangu ko qat an ci lu dogu lépp loo xam ne julli nañ ko ci zawiya sayyidina cheikh te du julli kese même ñaan lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci zawiya sayyidina cheikh loolu maanaam yàlla daf koy nangu te itam ñaan ya yàlla daf koy nangu julli ya yàlla daf koy nangu amul benn jaamu yàlla boo xam ne dees na ko def ci zawiya Seydina Cheikh lu mooy ni yàlla suñ borom nangu na ko ndax Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu def gi mu def foofu secret ismullahil azam ci biir zawiyam bi te moom itam ci boppam ab ismul azam la moo tax zawiya bi moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu daf ko ñoŋal wax ne képp koo xam ne jaamu nga fi yàlla jaamu yàlla boobu yàlla dina ko nangu te itam xasaais yu bari la yoo xam ne ñoo nekk ci zawiyam boobu ba tax na Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu sax moom leeralu ko bu baax sax dafa wax rek ne law alimal aqtaabu maa fi zawiyati min al fadli la darabu alayha xiyaamahum mu ne bu fekkoon nit yàlla yi aqtaab yi mag yi xam nañ li nga xam ne moom moo nekk ci sama zawiya bi moom Seydina Cheikh nee na suñ ko xamoon nee na seen tànt yi dañuy ñëw def ko foofu maanaam dañuy ñëw sax ak moom dëkk ak moom moo tax moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu feeñalul mbir moom moo tax al arabi ibn saa yi wax ne walam yubdi radiallahu taala anhu kun hazalika al fadli li ahadin fi ma balaxana mu ne nag dëggi-dëggi ngëneel googu moom Seydina Cheikh tudd al arabi ibn saa yi nee na gisuñu mu wax ko kenn ci li nga xamante ni jot nañu mu teg ca nag ne wa kam xasaa isa li lismil azami li gayri cheikhina rida lam tu'lami mu ne wakam xasaa isa bëriwaat na ay jagleel ay particularité yoo xam ne li lismil azami ñeel na ismullahil azam particularité yooya lam tu'lami xameefu leen li gayri cheikhina ci keneen ku dul sunu sëriñ arreda ka di ku ñu gërëm am na ay particularité yoo xam ne al ismul azam daf ko am mu ne yooya de bu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ñëwul woon daanaka duñ ko xam ndax moom rek moom moo ci wax moo tax al arabi ibn saa wax ne al ismul azam inda al aarifina al muhaqiqina huwa al ismu al maxdunu al maknunu alladi ida du'iya allahu bihi ajaba wa ida su'ila bihi a'ta kama warada qaalu wa huwa ismu zaati al muqaddasati jalla wa ala alladi laysa li zaati gayruhu al arabi ibn saa nee na li nga xam ne moom la ñu dëggal jëlee ko ci aarifina yi mooy ne ismul azam mooy tur bi nga xam ne dañ ko nëbb denc ko te yàlla moom turam la waaye moo ko jël denc ko nga xam ne tur boobu képp ku ci ñaan dara mu nangul la soo ko ci laajee dara tam mu jox la mu ne mooy turu jëmm yàlla bi nga xam ne dañ ko sellal ci lépp nga xam ne zaatun muqaddasatun mutlaqatun nga xam ne nee na amul beneen tur boo xam ne moo ñeel zaatu boobu tur boobu rek mooy turu zaatu bi mu ne booba mooy al ismul azam moo tax al arabi ibn saih ne wa min karamati hadha cheikh al jalil allati hiya buluguhu aqsa darajati al kamali akbaru shahidin wa dalilin kasratu ma dakarahu radiyallahu anhu lil ismi al azam min al fadaili wal qasaisi wal asrar mimma lam yunqal misluhu an ahadin min al kibar mu ne bokk na ci karaama yu màgg yi nga xam ne sëriñ bu màgg bi moo ko am nga xam ne dafay tegtale ne moom dafa àgg ci gën jàkkawe ci martaba ci wilaya mu ne loolu bokk na ci li koy seede tey dalil bi mooy bëri li mu tudd ci ismullahil azam ci ay ngëneel ak ay jago ak ay secret loo xam ne toxaleewuñ ko woon jëlee ko ci mbooleem nitu yàlla yu màgg yi fi jàlloon moo tax mu ne waxad nassa acheikhu jalaluddin assuyuti radiallahu anhu fi ta'lihihi alladi sammaahu ad-durr al munazam fi lismi al azam wa kaza sha'rani radiyallahu anhu fi lataifi al minan wal axlaaq wa gayruhuma min ashuyuqi radiyallahu anhum ajmain annahu qad ixtulifa fi hada al ismi ixtilafan kasiran fa qiila innahu la wujuda lahu bi maxna anna asma allahi taala kulluha azimatun la yajuzu tafdilu ba'daha ala ba'din la yajuzu tafdilu ba'daha ala ba'din mu ne imam as-Suyuti def na benn téere boo xam ne mi ngi ko tuddee ad-durrul munazzam fi lismil azam ay maanaam wurus yi nosee ci ismul azam
ni ki noonu imaamu Sha'raani def na téere bu tudd Lataa'iful Minan wal Axlaaq mu ne ñoom ñëpp ak yeneen sëriñ dëppoo nañ ne dañoo wuute ci al ismul azam wuute yoo xam ne ay wuute yu bëri la mu ne am na sax ñu wax ne ismullahi al azam amul maanaam ñoom mu ne liñ jublu ci amul du ne ismu bi amul de mu ne waaye liñ ci jublu mooy tur yàlla ñoom yëpp dafa màgg ci ñoom kon nag ñoom dañoo wax ne sax daganul nit di gënale benn tur ci kaw beneen tur waaye gis nga wax jooju daanaka moom wax juñ noot la ndax ismullahi al azam wax dëgg yàlla bokkul ak yeneen asmaa yi comme ni nga xamee ni noonu la ko suñu sëriñ Seex Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu waxee ak nim ñu ko jàngalee moo tax moom al arabi ibnu saih wax ne waxat afaada fi jawahiril maani fi ma zakarahu an sayidina cheikh radiyallahu anhu mimma talaqaahu min hadrati sayidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam anna li hada al ismi al azam siyagan mutaaddidatan bi taaddudi tarakibi xurufihi wa ixtilaafiha fi tartib mu ne li ñu solo jariñoo ko jëlee ko ci jawahirul maani mooy sayidina cheikh radiyallahu taala anhu mu ne ci li nga xam ne tudd na ko jëlee ko ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu ne moom daf ko jëlee ci xadara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy al ismullahi al azam dafa am ay tëggin ay formulation yoo xamante ni yu bëri la ci ni mu wuutee ni ñuy taftalee xuruuf yi ak niñ koy maanaam ci wuute gi ñuy wuutalee gannaaw bu ñu tegee xuruuf yi ni ñu leen di taftalee moo tax mu ne wa anna hazihi maanaam ismul azam dafa bëri ay façon am na yoo xamante ni maanaam xuruuf yi niñ koy bindee moo dul nekk benn moo tax mu ne wa anna hazihi siyax tatafawatu fil fadli mu ne nag siyax yi en fonction de niñ koy tëggee mu ne maanaam dañuy sutante ci ngëneel mu ne bi maanaa annahu yusaabu ala zikri baadiha aksara mimma yusaabu ala gayrihi min as-siyaxi bi adaafin kasiratin mu ne liñ jublu nag ci loolu mu wax ne dañoo gënante maanaam dañoo sutante ci daraja mu ne loolu lim ci jublu mooy yenn yi dañ ciy yoolale jox ci tuyaaba loo xam ne moom moo ëpp ca la ñuy joxe ci yeneen yi waaw am na yoo xam te ne boo leen zikree da ngay am ci tuyaaba doo ko am ci beneen bi te teewul yëpp day bokk ci ismul azam moo tax mu ne waaye wa anna azama siyari fadlan hiya as-sighatu al-xaasatu bi maqaamihi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag waaye tëggin bi gën a foor gën a màgg ci ismullahi al-azam mooy bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jagoo mu ne wa axbar radiyallahu anhu annahu talaqa min alxadrati almuhammadiyati sallallahu alayhi wa sallam siyagan adidatan fi hadha al-ism wa annahu talaqa minha aydan kayfiyatan yastaxriju biha ma ahabba min tarakibihi mu ne niki noonu moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu nettali nañu ne moom jëlee na ci xadara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay tëggin ci ismul azam yu bëri yu wuute te moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu niki noonu tam jëlee na ci xadara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melo woo xamante ni mën na caa génnee lu ko neex ci ay siyax ci ismullahi al azam mu tekke nag ni summa axbara radiyallahu anhu annahu talaqa min alxadrati almustafawiyati aydan alayhi azka salaati wassalaam الصيغة الخاصة بمقامه صلى الله عليه وسلم وكذا الصيغة الخاصة بمقام مولانا علي كرم الله وجهه وهذه الصيغة الخاصة بمقام مولانا علي رضي الله عنه لا يعصر عليها إلا من سبق عند الله تعالى في الأزل أنه يسير قطبا mu ne niki noonu moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu jëlee na ci xadara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siixa ci ismul azam mooy formulation bi nga xam ne ci maqaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese la jagoo ak bi nga xamante ni ci Seydina Ali karamallahu wajhahu la jagoo moom Seydina Cheikh nag mu teg ca ni bile siixa te mooy bi bàyyeekoo ci Seydina Ali karamallahu wajhahu mu ne du ko maanaam du fakkatalu ci moom maanaam du ca jot mooy mu jot ko noonu rek am ko la yaxsur alayha mooy du ko jot daal maanaam du ko jot par surprise jékki-jékki rek am ko wala mu xool ay téere ba gis ko wala mu jot benn courage ba gis ko wala ab sëriñ xamal ko loolu du am illa man sabaqa indallahi taala fil azali lu dul koo xam ne dafa jiitu ci xam-xamu yàlla ci azal ne annahu yasiru xutban ne kooku dafay nekk xutb kon nag moo tax daal siira boobu siira bu yéeme la mu ne nag képp koo xamante ni xam nga ko rek mu ne yàlla dafa bokk dogaloon ci azal
ne yow da nga nar a nekk ab xutbu mu ne moo tax ngay mën caa jot moo tax mu ne wa axbara radiallahu anhu annahu talaqa min alxadrati alsharifati aydan salawatullahi wa salaamuhu alayhi xawaasa haza al ismi wa kayfiyata adduaai bihi wa kayfiyata sulukihi kama talaqa aydan minhu sallallahu alayhi wa sallam ma ahadda allahu taala lidakiri wala lidakirihi min alfadli alazim alladi la xadda lahu wala xasra mu ne moom tam moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu xibaare na nit ñi xibaare taalibe yi mu nekkaloon ne moom dafa jëlee ci xadara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay particularité yoo xam ne dañoo ñeent ismullahil azam ak ay melo yoo xam ne mën nañ cee ñaanee ak ni ñuy sooboo ci ismul azam comme ni nga xamee ni jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xamante ni yàlla waajalal na ko ki nga xam ne moom moo koy zikr yàlla waajalal ko ci ay ngëneel yi nga xam ne kenn mënu leen a limité te it kenn mënu leen tënk mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu jëlee na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko moo tax mu ne wa zakara fi jawahiri almaani min tafsili zalika alfadli alazim allazi utiyahu sayiduna radiallahu anhu xususan wallazi utiyahu gayruhu min alzakirina lahu umuman ala ixtilaafi maratibihim wa tabayunu isticdaadihim maa yuxayiru alazhaan wa yaxjuzu an taqririhi altibyan falyutaalihu man araadahu fi jawahiri almaani bi maxallihi li yataarafa minhu ma xassa allahu bihi xawaas awliyaihi min karamatihi wa fadlihi mu ne boo demee ci jawahirul maani moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu teqantal na fa maanaam li nga xamante ni danañ ko jox maanaam li nga xam ne jox nañ ko suñu sëriñ moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu li nga xam ne yàlla jox na ko ci ay jago ci ismullahil azam ak li nga xam ne yàlla dina ko jox keneen koo xam ne zikr na ko te bokkul ak moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu ne yàlla leeralal na ko ci wuute gi nit ñi wuute ci martaba maanaam ni leen yàlla di mayee ci ismul azam ak li mu leen di jox ci ay secret ak li mu leen ciy tëbb mu ne Seydina Cheikh leeral na fa wuute gi mu wuute en fonction de nit ñi fi ñu toll ci ay martaba ak ci maanaam tabayun istidaadihim maanaam wuute gi ñu wuute ci waajal gi ñu leen waajal mu ne moom Seydina Cheikh informé na fa loo xamante ni maa yu xayyirul azhan loo xam ne dana gëlëm loo xel yi te itam maanaam leeral lu nit lu mën a leeral dana lott ci xam yooyu mu ne nag képp koo xam ne soxla nga xam loolu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu wax ci ismullahil azam ci ne yiw wi ak secret yi dafay wuute en fonction de martaba ki koy zikr mu ne loolu ku ko bëgg a xam na nga xool jawahirul maani mu ne su boobaa di nga xam li nga xam ne moom la yàlla jagleel waliyoom yi ci ay karamam ak ay ngëneelam mu ne summa xaala fi ljawahir ba'da zikrihi alfadl alazima alxaasa bihi ma nassuhu wa xaala radiallahu anhu inna alfadla almazkura fi lismi alkabiri xaasun bi siixati allati hiya xaasatun bihi sallallahu alayhi wa sallama wala yulaqinuha wala yadanu fiha illa alqutbu aljaami mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu dafa wax ci jawahirul maani ci ba muy tudd ngëneel bi nga xam ne ngëneel gu màgg la bi ismullahil azam jago dafa tudd texte bi wax ne ngëneel li nga xam ne tudd nañ ko ci ismullahil azam bi nga xam ne dafa jagoo ci siira bi nga xamante ni siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu ne loolu du ko joxe ismullahil azam booba du ko joxe wala mu mayee ci ndigal maanaam du ko sawe wala mu mayee ci ndigal lu dul koo xam ne mooy al qutbul jaami te waxoon nañ ko qutbul jaami ne woon nañ mooy al xaws dañ koy woowee itam qutbul aqtab mu ne loolu moom rek moo ci mën a mayee ndigal te mooy siira boobu nga xam ne dafa jagoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne qaala radiallahu anhu wa amma gayruha min siiril ismi fa fiha an nisfu min sawaabil kabir mu ne bu fekkee beneen ismu la ci maanaam beneen siira la ci ismullahil azam mu ne boo ko comparé ak bi nga xam ne moo jagoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moitié yool bi lay tolloo maanaam ki nga xam ne moom moo jàng ismullahil azam bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo jagoo keneen jàng beneen ismullahil azam moom boo doublé bosam mooy doog a àgg ci ki nga xam ne dafa jàng bi jagoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne summa xaala radiallahu taala anhu wa hada al fadlu li kulli man axaza siigatan min al ismi al azam waaye bi sanadin muttasilin mu ne nag ngëneel lii nga xam ne wax nañ ko ci ismullahil azam mooy ki nga xam ne dafa jël ismu bi
am ci sanad am ci isnaad boo xam ne chaîne de transmission boo xam ne bu leer la maanaam sëriñ bi dafa koy jox mbir mi am isnaad mu leer maanaam mu bañ a nekk loo xamante ni rek ndiwaa ji dafa faqatalu ci kunnaash ba gis ko ci wala yu mel noonu moo tax mu ne wa amma man asara alayhi fi kitaabin aw gayrihi wa zakarahu min gayri iznin fa sawaabuhu xarfun bi ashri xasanatin faqat la gayra waaye koo xam ne mu ne dafa faqatalu ci benn téere rek wala ci leneen ci ab këyit wala ci kunnaash wala yu mel noonu mu gis fa rek ismullahi al azam bi jël ko nag di ko zikr te amu ci ndigal mu ne na xam ni tiyaaba ba muy am itam moom mooy benn xaraf rek bu mu jàng ñu fay ko ca fukki yool comme ni nga xam ne noonu la mel ci alquran moo tax mu ne summa xaala radiallahu taala anhu wa min xawaasihi anna man arafa lafzahu duna asraarihi kaana mamunan min alsalbi laa yaqdiru alayhi ahadun wa in kaana lam yuftax alayhi bilwilayati wala yaqdiru ala salbihi illa alqutb moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu wax ne bokk na ci jago yi nga xam ne ismullahi al azam am na ko mooy képp koo xam ne xam nga rek lafz bi maanaam xam nga xuruuf yi gis nga ko rek mu ne kooku moom day nekk koo xamante ni ku ñuy may sécurité la ci salbu kooku kenn du ko mën a salbu mooy rik lépp lim amoon kenn du ko mën mu ne du mën salbu ko lu dul xutbu ab xutbu rek ko nga xamante ni mooy al xutbul jaami mu ne moom moo koy mën a salbu mu ne donte waa ji amul fatxu donte kenn may amul fatxu lu maftuhun alayhi mu ne su boobaa itam kenn du ko mën a salbu mu ne wa zakara fi ljawahir aydan anhu radiallahu anhu an alfadla alxassa xassun bi man arafa ann hada al ismu huwa ismu zati al muqaddasati wa annahu laysa li zati illa hada al ism mu ne nag ngëneel lii nga xam ne tudd nañ ko moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu te mu nekk ngëneel lu jagoo ki koy am mooy ki nga xamante ni dafa xam ne ba pare gëm ne al ismul azam mooy ismu zati al muqaddasa mooy turu jëmm yàlla ji nga xam ne bu ñu dañal la ci lépp mu gëm ne tam amul maanaam jëmmug yàlla ji amul beneen ismu bu dul ismullahi al azam bii waaye mu ne wa amma man lam yaarif zalika fa laysa lahu zalika al fadlu al xaasu mu ne waaye koo xam ne xamoo loolu kooku daal doo am ngëneel lu jagoo lii moom du ko am wa innama lahu fadlu xatmiyatin min al qur'an faqat moom daal bu ko jàngee dana am rek ngëneel koo xam ne jàng nga alquran bi yépp ba mu jeex waaye nag loolu lim ci jublu mooy yaani isa zakarahu bi iznin mooy su fekkee da koy jàng ci iznu waaye gëmul ne mooy ismu zaatil muqaddasa jàng na ko ci iznu waaye gëmul ni mooy ismu zaatil muqaddasa su boobaa kooku dafay am ngëneelu ku jàng alquran ba mu jeex waaye wa amma in zakarahu bi gayri iznin fa kullu xarfin bi ashri xasanatin kama taqaddam waaye bu fekkee da koy jàng te amu ci ndigal comme niñ ko waxee woon rek benn araf bu nekk daf cee am rek fukki yiw comme ni nga xam ne moom lay dalee ki nga xam ne dafa jàng alquran moo tax mu ne wa fi haza walladi qablahu isharatun ila anna haza al ism innama yunaalu bi mahdi al mahbubiyati min allahi taala la gayra fafham wallahu taala alam mu ne xam nga ni lii ñu dund yëpp kat li jiitu boo ko gisee xam nga ni kon ismullahi al azam dañ koy am ci le simple fait que yàlla bëgg la maanaam nit ki bu ko yàlla bëggee yàlla dana ko boole koo xam ne daf koy xamal al ismul azam kon nag ci loolu la ko nit ki di amee le simple fait que yàlla bëgg la boole la ak sëriñ bu baax sëriñ bi dem ba xamal la ko mu ne loolu xéewal gu rëy la moo tax mu ne wa balaxani an saydina cheikh radiallahu anhu fi ma talaqaytuhu min baadi al ashaabi annahu radiallahu anhu qaala maratan law yuqtau lisaani ma zakartuhu li ahadin illa ida azina li annabiyu sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne al arabi ibn saih ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu dafa wax ne te moom nee na mi ngi ko jëlee ci lenn ci taalibi Seydina Cheikh yi mu ne Seydina Cheikh ne leen bu fekkoon sax dañoo dagg sama làmmiñ maanaam jël sama làmmiñ dagg ko du ma tudd ismullahi al azam lu dul ne am naa ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ma ko waxal kenn ne la lii mooy ismu bi jox la ci ndigal mu ne du ma ko def lu dul ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ma ko wax moo tax mu ne wa maalumun anna iznahu sallallahu alayhi wasallam fi zalika huwa misdaaqu xusulil mahbubiyati jaalana allahu min ahliha bi mahdi fadlihi wa karamihi amin mu ne tey li ñu xam mooy ne ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay affaire ismul azam loolu mooy liy dëggal ne nit ki yàlla daf koo bëgg ndax yàlla bëgg la rek mi ngi yem ci yonent bi sallam tudd sa tur joxal ismu bi diw même bu dul ismu bi sax yonent bi sallam prononcé sa tur rek loolu mooy le simple fait que yàlla daf la bëgg ku texee di yonent bi sallam du tudd turam moo tax mu ne yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne
danañ dem ba jëlee ismullahi al azam xam ko te mu jaaree ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amin mu ne wa balaghani aydan anna ba'da ashaabi sayyidina cheikh radiyallahu anhu alladina kaanu bisahraai wa hum jamaatun ittalacu ala lismi al azam fi ba'di kanaanishi cheikh radiyallahu anhu wa zalika ba'da safarihi min baladihi li faasin mu ne am na lenn lu ko jot ci information moom al arabi ibn saih te mooy ne taalibi Seydina Cheikh yi nga xam ne radiallahu taala anhu yi nga xam ne ñoo nekkoon ci saxraa bi te mbooloo la ñu woon bu bari ñoom dañoo mës a gis ismullahi al azam ci lenn ci kunnaas yi nga xam ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moo ko moomoon ñu gis ci ismullahi al azam mu ne loolu mi ngi am ginnaaw bi nga xamee ni moom Seydina Cheikh voyagé na dem jëm Faas mu ne nag fa lamma qafala radiallahu anhu ila saxraa yi uxbira bi zalika ba nga xamee ni Seydina Cheikh nag jóge na Faas dellu si saxraa bi ñu informé ko ci loolu ne ko am na ñoo xamante ni fii jël nañ sa kunnaas bi ba gis ci al ismul azam moom Seydina Cheikh fa amara bi hudurihim ladayhi Seydina Cheikh daal leen di digal ne leen ñu ñëw teew fa moom mu woo leen ñoom ñëpp waaye fa xaataba kulla wahidin minhum bima lam yuqaatib bihi al axar Seydina Cheikh bi mu leen woowee ba ñu ñëw ku nekk la mu wax ak yow bokkul ak la mu wax ak sa morom xoolal mu ne fa qaala li baadihim mu wax lenn ci ñoom ci taalibe bi ne kenn ki in zakartahu li ahadin tamuutu kaafiran wal iyaazu billahi taala ne ko gis nga ismullahi al azam bii nga gis ci kunnaas bi mu ne ko gis nga soo ko waxee kenn da ngay dee fekk yéeféer ngay nekk te loolu yàlla nañu ci yàlla musal waaw mu ne ko soo ko waxee nit rek yow dootoo génn ci lislaam dootoo génn ci àdduna ak sa iman da ngay nekk yéeféer mu ne xoolal waxtalaa bi aaxara minhum wa azina lahu fiihi fi xassati nafsihi mu ne mu wéet ak keneen waaw ku nekk day wéet ak yow wax ak yow pour wax la ni ismullahi al azam bii du affaire bu simple boo xam ne ni ko gars yi di waxee léegi rek am naa ismullahi al azam bi demeewul noonu mu ne Seydina Cheikh radiyallahu ta'ala anhu wéet ak keneen ki daal di wax ak moom ne ko yow jox ko ndigal ne ko na ko zikr moom kese waaw bi sharti alla yazkurahu li ahadin fadlan an yazana fihi waaw mu ne waaye bu nga ko wax kenn waxuma la nag naan da ciy joxe ndigal mu ne ko zikr ko yow kese te bu ko jox ndigal bu ci jox ndigal kenn bu ko wan kenn Seydina Cheikh wax keneen ki ne ko utrukhu anka laa xaajata laka fiihi mu ne kenn ki yow bàyyil ismu bi di amoo ci benn aajo soxla wuloo ko wa qaala li aaxar mu wax keneen ki ne ko iza ahbabtahu sallim fil amwali wal awlaadi mu ne keneen ki su fekkee maanaam bëgg nga ismullahi al azam rek yow xamal ni sa moomteef say alal ak say doom yëpp mucc nañ mu xaala li aaxar mu wax keneen ki ne ko uzkurhu maratan wahidatan bayna layli wan nahaari mu ne kenn ki yow na nga zikkar ismullahi al azam bi benn yoon ci diggante bëccëg ak guddi wa xaala li aaxar mu wax keneen ki ne ko yakfika min fadlihi anna man arafa lafzahu faqad yakunu mamunan min as-salbi mu ne mu wax keneen ki mu ne ko doy na la yow ngëneelu ismullahi al azam mooy ne koo xam ne xam nga rek baat yi xam nga niñ koy bindee xam nga ko bu baax mu ne kooku dafay nekk koo xamante ni ku ñu wóolu loola ci salbu kenn du ko mën a salbu kenn du ko mën a rekki dafa iza daxala masjidan min al masajid taqulu al malaikatu hada fulanun yarifu isma allahi taala al xaas bi zati al aliya fa yaxsulu lahu sawaabu man zakarahu bi sababi zikri al malaikati bi zalika intaha mu ne kooku tam ki nga xam ne xam na ismullahi al azam su duggee ci jàkka yàlla yi mu ne malaaka yi dañ naan xooleen kii de xam na tur bi nga xam ne dafa jagoo ci jëmm yàlla ju kawe ji mu ne moo tax dafay am tuyaaba mboolem li nga xam ne malaaka yi tudd nañ mu ne nag intaha wax ji fii la yem lii yëpp dafay wane Seydina Cheikh radiyallahu taala ni mu xamee al ismul azam ak gis nga ku nekk ni mu ci xamee particularité bi nga ci war a am yow moo tax mu ne wa hazihi al qadiyatu waxdaha tunbi'u amma xtussa bihi sayiduna radiallahu anhu min saati daairati fi tarbiyati radiallahu taala anhu wa ardaahu wa adamana wa jami al ahibati dunia wa uxra fi himaahu mu ne lii li muy wane mooy Seydina Cheikh radiallahu taala anhu yaatu gi ko yàlla may mu yaatu xam lool affaire tarbiya ba gis nga ku ci nekk mu xam ne yow bii moo baax ci yow na nga ko zikr lii yow na nga ko xam yow na nga ci sax yow na nga ko wàcc yow xamal lafzu bi kese mu ne lii ku dul ab nitu yàlla bu màgg boo xam ne yaa sut mboolem nitu yàlla yi mën a tarbiya nit ba mu àgg ci boromam ku dul ku mel noonu doo ko xam moo tax al arabi ibnu saih ne tanbihun ma taqaddama min annahu warada fi hadha al ismi al azam annahu ida du'iya allahu bihi ajaba wa ida su'ila bihi ahta wa qila ma'nahu anna ad-da'iya bihi yu'ta nafs al mas'uli bi ixtilaafi du'a'i bi ghayrihi
fa innahu wa in kaana laa yuraddu fa innahu bayna ixda salaasatin kama warada imma an yuajjila lahu al ijabatu fa yuxta nafsa al masuli wa imma an yudfaa anhu min alcharri misluha ay mislu masalatihi wa imma an yuddaxara lahu min al ajri xayrun mimma saala mu ne nag moom al arabi ibnu saih mu ne li nga xam ne jiitu woon na ñu wax ko ci ismullahi al azam ne mooy ismu bi nga xamante ni loo ci ñaan yàlla yàlla may la ko te boo ko woowee yàlla wuy la mu ne loolu liñ ci jublu mooy ne jëmmi mbir mi lañ lay may maanaam mu ne loolu dafa wuteeg yeneen ñaan yi ndax mu ne yeneen ñaan yi soo jëlee beneen ñaan bu dul ismullahi al azam nga ñaan ci mu ne ñaan gi du génn ci ñett yi mu ne soit ñaan gi day gaaw maanaam nangu gi day gaaw maanaam nit ki ñaan ñu may ko jëmmi lam doon ñaan ñu may ko jëmmi lam doon ñaan wala soit mu ñaan waaye yàlla nangu na ñaan gi waaye dafa gis benn lor bu ko doon dal yàlla jël ñaan gi fajee ko lor boobu ko naroon dal mu ne wala soit yàlla dencal ko maanaam waa ji ñaan dara yàlla dencal ko nag lu gën lim ñaan moom maanaam nga ñaan dara yàlla au lieu mu may li nga ñaan déedéet mais mu may la li gën li nga ñaan waaw mu ne nag loolu xam nga mu ne loolu ñaan gi kon mën nañ la bañ a may jëmmi ñaan gi mu ne waaye loolu dafa wuteeg al ismul azam mu ne al ismul azam soo ko ñaanee jëmmi la nga doon ñaan ci boppam moom lañ lay may kon gis nga lii yëpp dañ ko wax ngir leeral pour nit ñi xam ne li ñuy wax ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu dafa am ay dalil te itam dañoo war a jël téere tarixa bi indi dalil yi ba mu leer ñu leeral ko bu ko defee ñëpp mën cee jariñu kon gis nga lii yëpp mooy wane ni Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ku am ay particularité la yu jéggi dayo yoo xamante ni képp ku am particularité sax ci moom la jógee moom moo la ko tëbb lii nag nga xam ne yëpp wax nañ ko ci ismullahi al azam taalibi tijaan bi moom li mu war a jàpp te gëm ko mooy Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu moom mooy ismul azam Seydina Cheikh mooy sa ismullahi al azam bul sax sonal sa bopp jàppal gëm Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu gëm gu mat sëkk goo xam ne du am lenn loo cay jaxase ndax ñoom dañoo fiir gëm goo xam ne da nga koy bëgg gëm ni Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu moom kese mooy sëriñu tarixa bi pas-pas boobu tant que gëmuloo ko mbir mi dafay nekk problème da ngay sonn te dafay doy waar moo tax nañ gëm ne Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu moom kese mooy sëriñu tarixa bi moom mooy suñu ismullahi al azam ñun bu ñu amee soxla Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu la ñuy woo moom Seydina Cheikh def tawassul ci moom suñ soxla faju ci barkeem ak ci barke maamam sallallahu alayhi wa sallam waaw kon xam naa ñu yem fii insha allah ba beneen yoon ñu continuer waat munyatul murid allahuma salli ala habibi rabbil alamin sayidna mawlana muhammad xayril alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam